أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. tomb bi ñuy waxtaane tey nag day loo xam ne dafa yitteel ñu bari ñu di ko jàmbat, te muy loo xam ne lu jafee mucc la, ndax wàllu goo dem fekk fa. mbokk yi, nit ñi dañuy fàtte yàlla, fàtte li ñu fi indi, te boo fàtte yàlla seytaane jël place ci sa xol te la def loo ak bëggam. te bëggu seytaane dara dëppoowu caag lu sun borom gërëm. jamono ji ñu toll nag nit ñi dañoo mel ne ñu nekk ci kursu, maanaam ci rawante akub jongante ci jamono ji. ku ne bu sañoon moroomam des gannaaw. loo doonandoog nit ñu di la yàq ba doo leen ci féete kanam. looy defandoog nit ñu di la fakkastal ba doo leen ci raw. loo am te amuñu ko ñuy defi pexe ngir xañ la ko ba nga yem ak ñoom. noo mel te meluñu ko ñu di la gàkkal ngir nga yées leen. dangay am jom di góorlu liggéey bu ne nga jaar ca ba yàlla dénk la alal ñuy lijjanti foo ko jëlee di ko xajamal. yàlla wërsëgal la postu liggéeyukaay ñu ne mérito woo ko. yàlla may la daraja ñuy yàq sa der. léegi domaine boo dem bu mën a doon danga fa fekke ak kujje. te kujje gi du doon ak rawante walla gënante, waaye ak yàqalante lay doon. kenn bëggut moroomam dem. tàmbaleel ci kër gi, soxna yi ku ci sañoon yow dong la sa njaboot di tekki. bu sa njaboot yaa fuusee ba séqiwuñ benn jéego nga jiiñ ko sa moroom. demal ca société ba walla entreprise ba, boo féetee kanam bu ñu sañoon nga am ay jafe-jafe ba ñu jël sa place. boo bokkeek nit lu ngeen di yëngu, bu sañoon liggéeyam di dox yow nga yàqule. boo baaxee bañ lay tàgg, sa moroom jëni melut di la lalal ay ndëgg sërëx. waxtu wu ne ñuy lijjanti ci loo nekk, looy def, loo am, foo toll. buñ la xamalut di la sosal ngir nga wax sa bopp ba ñu xam la, ba ñu xam say mbir. mbokk yi, ñoo ngi dund jamono joo xam ne nit ñi aada woo nañ faw di wax. boo amee ñu wax, bu ñàkkee ñu wax, boo baaxee ñu wax, boo bonee ñu wax. segam nag faw ñuy wax ak a def lu lay yàqal waxtu ne, kon li ñu lay dénk mooy na la loolu yokk jom, te nga gën a góorlu bu baax ba doo des gannaaw. nekkal ci li la war tey muñ, doyloo yàlla te bul def kenn lu bon. yàllaay maye, yàllaay xañe, njariñ ak lor ci moom rekk lay bàyyikoo te ku maandu la.
te nga xam ne li muy dogal ku ci àndul faaw mu sonn. yal na nu yàlla dolli sutura defar sunuy xol ñu bëggante yéenante jàmm. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا